sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين والطابعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام حسبنا الله ونعم الوكيل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nuyu mbokk jullit yi nuyoo jullit di nuyoo lislaam di nuyoo bu sell waaye di ñaan suñu boroom subhanahu tabaraka wa taala suñuy kàddu fekk leen ci jàmm ak yërmandeem ju matale mu mel ni nag dañuy jël siwaat ci suñu jotaay ak yóbbulu ndaw ñi comme niñ ko baaxoo di waxee muy jotaayu xam-xam waaye di jotaayu fàttalikonte ci diine lislaam ji ñu suñu boroom dénk kon dañuy jël siwaat rek ci suñu jotaay yooyee bu ñu bàyyee xel nag ci jotaay bii mujj ñu ngi doon jàngale lu aju ci nit ki ni muy watandikoo lépp loo xam te ni lewut te fexee jëm ci lépp loo xam te ni dafa leew suñu bindub tey nag ñu ngi tàmbalee ci sëriñ bi fi muy waxee naan wala lahu suhbatu faasixin wala xultatuhu li xayri durrin musjala wala lahu mu ne déet di ñeel mukallaf di ab jullit suhbatu faasixin àndaaleeg ab saay-saay wala xultatuhu du caagéena jaxasoo ak moom li xayri durrin ci lu dul ak lor musjala lu man di doon wa man yusaarik ku bokkaale ak ñoom huna fii ci àdduna fi azihim ci seenu tedd yakun kon danga nekk saarikahum di bokkaale ak ñoom xadan ëllëg fii zullihim ci seenu toroxtaange wajjitani bu na nga wattandiko xultata haulaai àndaale ak ñii may jaxasoo ak ñoom li annaha naka jaxasoo ak moom ñoom kat min axbaxil asiyaa'i bokk na ci gën caa bon ca mbir yi kon mi ngi wax ne mukallaf mu nekk di ab jullit war naa wattandiku di àndaaleeg ab saay-saay wala ngay jaxasoo ak moom ndax kat war ngaa wattandiku di jaxasoo koo xam te ni suñu borom daf koo jox nguur ci àdduna nga xam ne alal jami am ca nguur googee alal la joo xam te ni léwut ndax daf koy jëlee ci alalu ñi néew doole yi di ko jëfandikoo ca nu mu ko neexee nga xam ne loolee kat léwut wala sax mu nekk koo xam te ni suñu borom daf koo jox doole ci àdduna donte du ak nguur waaye nag doxalul aw yoon nga xam ne lam cay am di ko jëfandikoo ko daganut ndax nam koy doxalee du yoon nee na loolu ab jullit bu nekk war naa watandiku di jaxasoo ak ñoom wala ngay ànd ak ñoom ci lu dut ak lool maanaam nga xam ne danga am loo yittewoo di ko lijjanti te mënoo foo ñàkk bañ a dem nga dem wala sax yaa ngi jaxasoo ak ñoom ngir alal joojee ñuy am te xàqi doomi aadama ya nekk ca te ñooñu amuñu doole ngay lijjanti ngir fexe ñooñu jot seen xàq bu dee loolu moom lu baax la mu ne képp koo xam te ne danga topp sa bakkan ànd ak ñoom ci seen mbiru àdduna seen teddaange àdduna ji ànd ak ñoom ci seen tedd nga joojee ci lu du neexul yàlla nee na kat bu ëllëgee noonee ngay àndeek ñoom ca mbugal yeleen suñu borom di mbugal ci toroxal yeleen suñu borom di toroxal kon loolu lu jar a watandiku la moo tax may na nga
watandiku jaxasoo ak ñoom na nga xam ne nag jaxasoo ak ñoom bokk na ci mbir yi gën a bon. laakin waaye nag mu daarante ak ñoom xad nu di bat gog soppeef na ko kama bi nassin naka mu ko yaxalee fi xadiisi ci xadiis yi xad sabat gog sax na wa xadduha dëgg-dëgg daytal muy mu daarante ak ñoom irdaauhum mooy gërëm loo leen bi xayri ma ci lu dul la nga xam te ni nuhiya tereef na ko makruhan wala muy lu ñu sib kol waxal aw muharrama wala muy lu ñu xaraamal walam talix du yell illa li xaalimin ci lu dul boroomu xam-xam kamil gay aji mat xadd kaana goog nekk na za adalatin di boroomu maanu wala yamil te du jeng alxelmu boroomu xam aljairu kay aji jeng laa taleexu du yell bi ci moom wa misluhu ak kemam aljahilu aji réer ji aydan ba tey fantabih yewul mu ne sopp nañ nag ñooñee nga xam ne boroomi doole lañ di ay saay-saay nga xam ne mën nañoo yàq diine nit ki mooy laamisoo ak ñoom ngay laamisoo ak ñoom li tax nag mu wax loolu mooy jamono ji nga xam te ni ay cedd dañ fee nekkal daal di bari doole lool dafay saay-saay nag nga xam ne mën nañoo yàqal nit ki ak diineem ngay jaxasoo ak ñoom di waxtaan ak ñoom ci loo xam te ni suñu borom bañu ko nekkul luñ suñu borom bañ nekkul lu xaraam ngay laamisoo ak ñoom ba am jàmm ci ñoom ñu am jàmm ci yow mu ne loolu moom luñ sopp la lu baax la mais loolu luñ sopp la lu baax la waaye nag loolu nag balaa nga koo man na nga nekk ku am xam-xam waaye nag na nga nekk ku maanu bu dee am nga xam-xam daal ba pare maanu mën ngaa jaxasoo ak ñoom nga xam ne fépp fu la lislaam ne fii nga war a yem rek di nga xam ne yow fii nga war a yem nga yem fa ak ñoom waaye bu dee da ngaa am xam-xam te maanu woo waroo jaxasoo ak ñoom bu dee da ngaa maanu te amoo xam-xam it waroo jaxasoo ak ñoom kon faaw di nga booleem am xam-xam ba pare maanu door a jaxasoo ak ñoom di laamisoo ak ñoom ci loo xam te nii naqariwut yàlla ne wala lahu déet di ñeel mu kallaf di ab jullit talabu ridwaanil wara sàkku ngërëmul mindéef bi suxti zil jalaali ci merum yàlla mi aji màgg baari il bara yàlla mi aji bind mindéef yi wallaahu te yàlla war rasuulu ak yonente bi aji daru ñoo gën a yay bi an yurdi ci muy gërëm loo jamial muminina mboolem mindéef yi fi zaman ci jamono waxat ata dikke na fi xawli ahmadin makkin ci waxe ahmadu mi nga xam te ni mooy aji màgg daraja salla yàlla na dolli tedd wa sallama tam dolli ko musal alayhi ci moom kullu xiin ci bépp jamono mursidu aji yónneem ja wa alihi ak ñoñoom wa sahbihi ak sahabaam wa kulli mumini ak bépp julit bihi ci ñoom minaas bihi ci kuréelem ba mu daal ne daal mu kallaf mu nekk di ab julit war naa wattandiku di sàkku ngërëmal mbindéef ba amee ca merum yàlla ak yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën a yay ci nit ki muy wut ay seeni ngërëm ci wut ngërëmul mbooleem jullit ñi mu ne dikk na ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax lu mel noonee te dina ci ñëw ci kanam xadiis laa taaxata déet topp lil maxluuqin ñeel mbindéef fii maxsiyatil xaalixi ci mooy yàlla mi nga xam te ni muy aji bind mbindéef yi fa fi na nga xencu al misaaxa kulli rek mu ne kat xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikk na wax ne laa taaxata lil maxluuqin déet nit di topp mbindéef waaye nag di ci jaare di mooy yàlla loolu xadis boobu loolu la andi muy nit daal wota topp gërëmal mbindéef yi ci lu la neex di mooy yàlla mi nga xam te ni moo leen bind moo tax wax man Sëñ Tuubaa dolli naa ci lii
xultu wax naa wa man talaba ku sàkku ridwaanal waraay ngërëmul mbindéef bi suxti rabbihi ci merum seen borom fa xumtun kooku ab dox la zuukara di boobu ngëmbent falay sa yux nii ka déet mu lay doy ridal xalqi ngërëmul mbindéef isaa lam turdi ndéem gërëmu la mawlaaka sa borom fa xit na nga watandiku ranza ci topp ngërëmal mbindéef yi lisa te topp ngërëmal yàlla wala yadurruka du la lor suxtu man merum ka nga xam te ni lahu ñeel na ko asayta ak moyam mawlaaka buur ba isa ardayta ndéem gërëm loon na la wala nga ne isa ardayta ndéem gërëm loon na la al mawlaaka sa borom mu ne daal man Sëriñ Tuubaa wax naa ne képp koo xam te ni dangay sàkku ngërëmal mbindéef ci merum yàlla ci lu neexut yàlla nee na yow moom ab dof nga waaye yemoo ci dof sax waaye dangaa nekk dof boo xam dangaa nga mentu mu ne du la doy mukk donte mbindéef yépp dañ laa gërëm xam ne àdduna bépp gërëm nañ la te yàlla gërëmu la loolee du la jariñ dara waaye bu la àdduna bi yépp meree ñépp wan la ginnaaw te nga am ngërëmal yàlla ak yonente ba mu ne am nga lépp li nga bëgg kon nag na nga fexe ba yow nit ki na nga wattandiku di def lenn lu neexul yàlla ngir lan ngir mbindéef déedéet waaw na ngay fexe lépp looy def na neex yàlla donte nit ñëpp dañ laa wan ginnaaw nga am ngërëmal yàlla ak yonente ba moo gën lépp kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la sëriñ bi loolu la dénk bépp jullit dénk ko bépp taalibi da ngay fexe bay am ngërëmal yàlla donte nit ñëpp dañ laa wan ginnaaw waaye na ngay wattandiku di wut ngërëmal mbindéef ci lu neexul yàlla kon loolu la sëriñ bi di wax kon dafay mel ni suñu bindu tey dañ koy yemale foofu ba jamono yii di ñëwaat incha allah ñu indiwaat yeneen bind yu jëm ci wàllu diine lislaam yu yee nit ki di ko xamal yoonam kon dañuy wax ne lépp lu fi jub ci yàlla lu fi dëng ci suñu jëm yu xeeb yi la yàlla nañ suñu borom defal dégg ak topp ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp di nuyu waa bitim réew di nuyu waa biir réew bi yëpp ñi teewlu jotaay bi yëpp leen ñaanal jàmm ak tawfeex kon ñi joxe dig daje beneen jamono insha allah in uridu illa al islah mastataxtu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey